waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay sëriñ bi loo na ngeen def ak liggéey mbaa yéen a ngi am jàmm alhamdulillah. waa déglu naa laaj bi ci li nga xam ni moo lëmbe réseaux sociaux yi ci jamono yi ñu toll nii ci kilifa googu nga xam ni dafa wax ci ay yonent wax yoo xam ni dëgg-dëgg jaaxal na jullit yépp surtout jullit yi nga xam ni dañoo gëm ni al anbiyaau kulluhum maasumun jaaxal na leen te war na leen jaaxalit nag ndax bu fekkee ni dafa bokk ci al muqarraraat la daa kaafati ahli sunna yaa xam ci wala ñu bokk ci maaturidiya yi wala ñu bokk ci xanaabila yi ak fu ñu ci mën a bokk ñoom ñëpp dañu dëppoo ni yonent yëpp maasumoon lañu donte nag isma gi ñuy wax am na ci ñu néew a néew ci lenn ci boroom xam-xam yi ñu xaw a wuute ci ndax isma gi day tàmbali ci qabla nubuwati wa baada nubuwa wala isma gi baada nubuwa rekk ci lay tàmbalee wala isma gi dafay nekk min al kabairi faqat waaye yajuuzu fi xaqihim irtikaabu as-saxaa'ir yooyu yëpp am na ñu ko ci wax donte loola am na ci ay wax yoo xam ni mumkin an tu'tabara aqwalan shaaza ci wàllu ismatul anbiya loolu tax na wax ji nga xam ni moom la kilifa googu wax jaaxal ñëpp nag ndax ku xam fa mu bokk xam ni ci ñi suuxat lislaam ci réew mi yaatal ko fi lool fa mu bokk ñoom ci lañu bokk ci ñi yaatal lislaam di ko jàngale lislaam bu leer naññ tënk ko ci pas-pasub ash'ari yi tënk ko ci fiqu Maalik tënk ko it ci at tasawuful junaydi al aqida al ash'ariya gi nga xam ni famille ba mu bokk ñoom ci aqida boobu la ñu jàng moom la ñu jàngale moom la ñu tasaare te aqida al ash'ariya la mu wax nga xam ni ijmaa da cee am min baynihim an al anbiyaa kullahum maasumun yonent yëpp dañ leen ñoŋal ba bàkkaar bu rëy duñu ko def bàkkaar bu ndawit duñu ko def loola moom la aqida ash'ariya jàngale boo demee ci téere Maliki it fi sanaaya kutubihim loola it la ñu cay saxal ci masail yi nga xam ni wala ñi bind te bind ci wàllu pas-pas def comme ay muqaddimaat ci seeni téerey fiq ñoom ñëpp loolu la ñu saxal tasawuf nag gi nga xam ni mooy ak tasawuful al junaydi as sunni tasawuf googa it amut fenn foo xam ni wuute na fa aw doxalin wala mu wuute fa ca lañu ca saxal li nga xam ni mooy al muqarraraat la daa ahli sunna ci wàllu pas-pas loolu amul fenn kon fa mu bokk day ay ashaira lañu ay malikiya lañu waaye it ay junaydiyun lañu ci wàllu pas-pas ci wàllu tasawuf kon wax ji amut sikki sàkk ni jàng ko ca kër ga mu bokk jàngewu ko fa déggewu ko fa it waaye nag ci imma ci israiliyaat yi la ko jële ndax israiliyaat yi li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ñu leen di gëm di dëggal seeni wax yu mel nii ñoo tax ndax ku xam yahuut yi xam nga ni joxuñu cër seeni yonent ndax rey nañu ay yonent yu bari yahuut yi def nañu loolu boo demee ci seeni téere yaa xam al ahdul qadim la da nga ca fekk lu bare bari ci ay ittihaamaat yu yéeme yu doy waar yoo xam ni dañ koo ittihaam yonent yi tuumaal ay yonent ñëw na ci seen téere yooyu sifru takwin
ñëw na ci lu baree bari di tuumaal ay yonent bokk na ci yonent yàlla Luut tuumaal nañ ko ci ni dafa njaalo ak ñaari doomam yu jigéen yooya kon loola tuumaali yonent njaalo aada la min aadaatil yahud saxal ko ci seeni téere yooya nga xam ni la ca ëpp wala lu ca bari muharraf la wala loo xam ni dañ ko dugalaale ci seeni téere tudde ko tawraat tudde ko al-ahdul qadim te fekk nu du tawraat li tax boroom xam-xam yi ñu ci bari di ci ñoom di wax ni al-ahdul qadim la mu làmboo lenn rek lañ ci mën a boole waale ni la ñu mën a jàpp ni loola mooy tawraat te mooy sifru tasniya nga xam ni sifru tasniya googu mooy téere ba nga xam ni ay atte la làmboo ay atte sharia la làmboo yu ca bari sax dafa dëppoog sharia gi nga xam ni moom la yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam surtout lu jëm ci wàllu wéetal yàlla waaye asfaar yi ci des nga xam ne bi masabati kutubi taarix yooya nag seeni taxrifaat seeni nar seeni fen yi nga xam ne dañ koy fenal yonent yi di ko fenal yàlla di fenal taarix di tuumaal yonent yi njaaloo loola boo demee ci asfaar yooyu da nga ko ca fekk lu mel ni sifru takwin bi ma junj léegi nga xam ni tuumaal nañ ca Luut yonent yàlla Luut ne dafa njaaloo woon ak ay doomam loola ñëw na ci ba tey ci seeni téere yooya ba tey boo demee ci sifru Samuel 2 ci asfaari al ahdul qadim la bokk ñu nga cay wax it ne yonent yàlla Daawuda dafa njaaloo woon ak soxnay Uriya doon benn qaa'id min quwaadil jayshil yahud moom dafa njaaloo woon ak jabaram ba jabar ja ëmb ba mu demee ba ragal ni jëkkër ji dana ko xam te la ko yónnee ca front ba wax général ba ne ko teg ko fa xare ba gën a teeŋee fa xare ba gën a méttee ndax ñu rey ko ba ci la ñu reye Uriya moomu loola ñëw na ci seeni téere muy sifru téere boobu ñu tuddee Samuel 2 te mu bokk ci asfar al ahdil qadim ñëw na ci seeni téere it ne yonent yàlla Haarun alayhi salaatu wassalaam moom moo defaroon ab sëllub nag moom moo ko defaroon ba pare doon ko jaamu digal nit ñi waa bani Israayil ñu jaamu ko loolu boo demee ci sifrul xuruj tamit loola mu nga fa te moom it ci al ahdul qadim la bokk kon tuumaal nañ ay yonent njaalo naka noonu tuumaal nañu ay yonent jaamu xërëm wax nañu it ba tey ci asfar al ahdil qadim wax nañ ci ne yonent yàlla Suleymaan ci mu jug dundam dafa murtadoon doon jaamu xërëm tabax ay xàmb yoo xam ni xërëm yàlla ko tabaxaloon daan ko jaamu mook ay soxnaam loola mi ngi ñëwit ci seen al ahdul qadim ca téere ba ñuy tudde sifrul muluk al awwal loola it ñëw na ca yemut ci loolu waaye tuumaal nañu yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan ak yonent yàlla Isa yëpp ne ñoom ñëpp min awlaadi az-zina ñoom ñëpp doomi njaalo lañu boo demee ci seeni téere it da nga fa fekk loolu ndax nee nañ Daawuda doomu njaalo la Suleymaan doomu njaalo la ndax jabaru Uriya moomu moo nga xam ni moom la foqar ci woon njaaloog moom mu ëmb mu reylu jëkkëram ëmb boobu mooy yonent yàlla Suleymaan ñoom loolu la ñu wax kon yahud yi tuumaal yonent yi njaalo tuumaal yonent yi ak kéefër loola seen aada la boo gisee sunu borom di wax ci alquran wa ma kafara Suleymaan walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna an-naasa sihra ndax loola dafa tegu dafa am tuuma amul benn yonent bu yàlla wax ci alquran ne yonent bii kat yéefër la di ko weddil ak yéefër Suleymaan la weddil ak kéefër te ñoom dañoo waxal ni Suleymaan ab yéefër la dañoo waxal ni Suleymaan kat la dañoo waxal ni Suleymaan jaamukatu xërëm la jaamukatu ay xàmb la loo tax suñu borom doon ko teggil tuuma yooyu kon tuumal nañu yonent yu bare bari Daawuda tuumal nañ ko ni doomu njaalo la tuumal nañ ko it ni dafa njaalo Suleymaan tamit tuumal nañ ko ni dafa amoon lu toll ci juróom-ñaar téeméeri soxna ak ñetti téeméeri coro comme ni ko waxkat boobu di waxe ñetti téeméeri coro yépp mu doon ay waxi kese yoo xam ni fa mu jóge mooy ca yahudiya te nag ismatul anbiya comme niñ ko waxe léegi daruratun min daruriyat al aqida al islamiyya
ndax tuumaal benn yonent dafa mel ni tuumaal yonent yépp loola lay nirool kon yonent yi amut kenn koo xam ni tuuma yu rëy yu màgge nii tegu ci kenn ci kaw kenn ci ñoom loola amut Daawuda sax mi nga xam ni moo gën a siiw doonte ñëw na ci sunu yenn ci téere yi surtout téere yi nga xam ni ay tafasir lañu di toxal ci israiliyaat yi am na ñu koy wax ni tuumaluñ ko njaalo mais lañ koy tuumaal rek mooy nangu jabaru jàmbur inna hada axi lahu 99 naaja ca xissay 99 naaja yooyu dañoo jàpp ni Daawuda dafa nangu soxnay jàmbur ndax fexe na ba dugal borom këram ci xare ngir ñu ray ko ndax mu mën a jël soxnaam loola it du wax ju wér amul almuhaqiquuna min almufassirin ñoom ba ñu yeggee foofu ñu bari ci ñoom dañuy tëb foofu wala ñi koy nettali dañ koy nettali ñu bari ci ñoom dañ koy nettali bi isnaadihi ngir ñu mën a xam ni lii kat min al israiliyaat ñu mën a xam ni nettali bii kat min al israiliyaat wa illa histoire boobu na mu demee mooy Daawuda ba ko yàlla defee mu doon xalifa def ko attekat def ko buur muy atte ci diggante nit ñi bi ñu ko falee loolu nome ko yàlla doon ko tajriba doon ko test bu njëkk bi mooy ñaar ñu dugg fekk ko fa mu nekk ci waxtu wu dul waxtu mu atte mu xaw a ragal ñooñu it kenn ci ne ko nag inna hada axi lahu 99 naaja kii kat sama mbokk la dafa yorul toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay tëngi xar yu jigéen ma yore benn mu bëgg a nangu sama bos fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitaab bëgg ma foqar ci benn bi ma yor boole ko ca yamu yoroon la Daawuda waroon def en tant que attekat mooy mu laaj keneen ki kooku yi du wax version am waaye laaju ko dafa tëb rek dal ci kaw kële bëgg a teg ci kawam ay sanction laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ila ni'aajihi balaa ya jeex sunu borom moo tax ba muy jàjj Daawuda dafa ne ko inna jaxalnaaka ya Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna annaasi balaa ya jeex bil qist atteel diggante nit ñi atteel ci diggante nit ñi ci atte gu maandu mooy lan bu kii ñëwee wax la nga déglu ko ca muy xulool it mi ngi teew laaj ko moom it nga déglu ko bu waxee nga xool ñaari version yi bu ko defee nga doog a atte ci sukkandiku ci genn wax atte googu la budd ni ci njuumte rek lay tegu kon yeddaa nga gi foofa la ko jaare yonent yàlla Daawud haashaahu muy njaaloo surtout nag zinal mahaarim di njaaloo koo xam ni imma doomam moom wala doomu Suleymaan yonent yàlla Daawuda jombale na boppam ki gën a ñàkk solo ci ñun sax bu ko def waxuma laat nag yonent boo xam ni dafa bokk ci yonent yi yàlla gën a tudd ci alquran kon ki wax ji wax la joo xam ni wax ju rëy la te boroom xam-xam yii kaafatan dëppoo nañu ci ni képp koo xam ni tuumaal nga xasf nga ab yonent haada yustataabu la yuqtalu wala yustataab bu doon atteb sharia fu ñuy atteb sharia loolu la sharia wax ci moom ndax loolu irtidaadun an il islam murtad la génn ci lislaam la ndax loola moom dëgg ab jullit du ko wax waaye nag li waral njuumte yu mel ni lu baree bari daf caa bokk ak taalum li imam Malik daan wax saa su ne moytu leen yettumu garaibul ilmi moytu leen xam-xam yu tumuranke yi ndax bu fekkee ni da nga bëgg foo toogee ak nit ñi wax leen lu kenn mus ta dégg lu ñu mas ta dégg bu boobaa di nga bari li ngay fen lool di nga bari li ngay wax lu amut wax jooja mën na laa yóbbee yenn saay sax ba nga dugg ci kéefër loola amul sax ci sàkk wax jooju mën na laa yóbbe ak kéefër li wér ci xam-xam loola foo ko waxee rek ñëpp xam ko ndax it li wér ci xam-xam bind nañu ko wax ji moom dëgg ñaaw na ñaaw goo xam ni qad yasilu bi saahibihi ila al kufri billahi wal xuruji min al milla ndax nag li lislaam xam mooy jox yonent yi seen orma surtout yonent yoo xam ne sunu borom daf leen tagg ci alquran anami tagg gune défendre leen ci alquran anami défendre gune yow nga ñëw ne kii kat du ku ñu war a défendre ndax ab njaalookat la wala ngay layale njaalo yooyu ne loolu dafa daganoon ci seen sharia wérut loola sharia yi takk sa doom ju jigéen loola ba mu nasaxee yàgg musuta am sax ci benn sharia takk sa doom ju jigéen musuta am ci benn sharia
ndax sharia yi aadama la ca amoon xaraam la xaraamoon mooy takk sa yaay ak takk sa doom ak takk sa seex waaye mënoon ngaa takk sa seexub rakk ci diggante Qaabil ak Haabil problème yooyu ñu amoon comme ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee loolu la woon ci yooyu la woon sa seexub bopp sañoo koo takk sa doom sañoo koo takk sa ndey sañoo koo takk waaye sañ ngaa takk sa seexub rakk loolu amoon na ci jamonoy aadama waaye takk sa doom ji jigéen musuta valable ci benn sharia dale ko ci sunu maam aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuta valable ci benn sharia loolu kenn mënu ko layale loolu takk maxaarim yi tamit ba muy nasax booba yonent yàlla Ibrahima ñëwagul nasaxoon na ci bu yàgg qabla nabiyillahi Ibrahim jamonoy Ibrahim takk koo xam ni sa maxaram la amul woon fekk na nasax na bu yàgg kon ala kulli xaal loola njuumte loo xam ni nag li ñuy sàkku rek ci ki nga xam ni mooy ki wax ji mu dellu ci xelam te dellu ci boromam te yeesalaatu tuubam ndax nag wax na njombe loo xam ni jàpp ma ni ab jullit mas na koo wax ci kaw suuf loolu laa amoon lu ma lay tontu barakallahu fiikum jërëjëf loo barakallahu fiikum wa nafaa bikum Chaîne YouTube, Ahlul Bayt. Abonnez-vous à Pierre Colosse Notification pour rien ne taper.